حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal kolos notification bu nga bës abonné bi laal kolos notification bopp xam ne moo ñu may doole. jullit bu jigéen bi nag taalibu bu jigéen bi moom nu mu war a nekkee ak borom këram beneen bunta ngi noonu soxna si li jëkk ci la ko war na am kersa. jigéen ju rusul borom këram baaxul waaye soxna soo xam ne sa borom kër bu yëkkatee ba tam nga ne ko xàjj moom mooy njëkk a xef yooyu jigéen baaxul. xilatul mumaaraat jigéen du bëgg a dàng sant borom këram lu borom këram wax rek mu tontu ko yooyu jigéen nit baaxul. lu soo mu taatali abrihi bokk na ci melokaanu jullitu jigéen murit bu jigéen day topp ndigalal borom këram waaye nag bu mu ko digal mooy yàlla de mooy yàlla moom ku la ko digal nga bañ. laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi soxna si jullit la murit la bu borom këram di wax ak moom ne ne dégg waaye sa borom kër di wax ngay baj lu ne nga dugg ca respecté woo ko. bu dëddoo bu tukkee na nga aar këram aar sa jëm gannaawam bul ko war ci alalam foo koy waaj a jegee na nga xeeñ xet gu neex. foo koy waaj a jege na nga socc raxas sa gémmiñ ba bu ca xet bu bon génn di ko xeeñ. foo koy waaj a jege na nga sol yëre yu set lu mu am na la doy waaye lu mu am dara ngay xool la keneen am loolu day yàqub diggante. dee ko woon ak cofeel del taaru li ci kanamam lii ma lay wax lépp waxi imaamul Ghazali la. del teral sa mbokki borom kër ak jege ñaaleem toujours dee ko wan ne sa mbir moo gën mbirum keneen ku dul moom. jigéen ba nekkee borom këram na ko ëf ba borom këram daana ko amul xel jàpp ne bu asamaan si roon daanu mën na koo tëj loolu mooy waru garu jigéen. lu mu la defal lu mu néew nee ko jërëjëf sëñ bi yàlla na ko yàlla barkeel waaye lu mu la jox rek nga ne cell waññeeku rek fas ci sa sër rek ne cell day xam ne nag sëñ bi yow it doo sant xéewal nag ku dul sant xéewal nag bu yàggee rek ñu xañ ko xéewal. boo ko jegee dee ko won ak cofeel dee ko won mbégte heure boo ko gisee na nga ko wan ni ko gis la moo ma gënal bañ laa gis. soxna si nga xam ne dafa taxaw fi ko diine taxaw loo bu muy yuqamte ko kër gi nga dendal lu yëngu rek nga yéeg ci kaw miir bi këpp sa nopp wala yërlu yéem a xam lu ko lu xew ci kër dëkkandoo yi jigéen ju baax du ko def. toog ci sa biir kër na ëpp looy génn bul dugal ci biir kër gi lu neexul sa borom kër. alxakimu Tirmisi nee na salaahu nisaa'i fil buyuuti wa salaahu sibyaani fil maktab wa salaahu xutaa'i turuqi fii sijni. alxakimu Tirmisi nee na jigéen ju toll ci war a sëy xam nga luy defar mbiram ñu ne ko mu ne dugal néegum sëy rek bàyyil sa dox beeg bàyyil fee ngay dem ak nee na loolu du tax mu am mu toog dugalal néegum sëy rek boo bëggee am jàmm. gone nag bàyyil sa yéeg ba bàyyil sa cëpp-cëpp déedéet yóbbul ca daara ja rek bu àll wa tegee ci poojam yi ñu forcé ko ngir mu mokkal isi bu alxuraan léegi tey dootul tala doxan toog a taxawaalu. àddukal bi nag agresseur sa waaye yow bàyyil sa agression bii bàyyil yi ngay def lu tax mu bàyyi de ñu ne ko nooy def mu ne dugalal kaso rek soo bëggee am jàmm. sa soxna rafetal noo nekkee ak moom la taafatul kalima del wax ak moom wax ju ñeewante waaye na ko soxna si sàkku na
waxal ak sa soxna wax ji ñëwee waaye na ko soxna si sàkku waaye waxuñ soxna soo xam ne nag day taxaw ne la bu dem rek ñëwaat de boo ne benn mu ne la téeméer waxuñ soo sa soxna de isaarul mawadda sa soxna dee ko woon toujours ne ko sopp naa la waaye am soxna muy sikki sàkk bëgg nga ko wala bëggoo ko sëriñ bi téye woo ko fi te bëggoo jàmm nag wal bastu fil xilwa bokk na ci li la lislaam sat biir nit ñi moom dundal dundinu nit waaye bu ngeen wéetee na nga ubbiku jëm ci moom ba mu xam ne xër nga ci moom wa taxaaful anni zalla sa soxna sëriñ bu bul def fu mu fakk astalu rek nga woo ko nag taaj da ngay neex a dëkkal nag del jëlale léeg-léeg waaye sëñ bi bantu almet bu damm sax nga coow ci ba kër gi xumb ah bale bu damm sax sëñ bi nga coow fi ba xale yi ñëw toog xool bàyyi li muy wax ni lu mu doon déedéet kenn waxul lool nag taxaaful anni zalla wa iqaalatul asra del xàcc tamit ay pakastalam maanaam del toloore del ñoŋal ab deram gépp góor goo dégg mu génn ca mbedd ma naan sama soxna si kooku ni mu bone kooku tey nangam kooku du borom kër bu baax borom kër day ñoŋal derub soxnaam kenn du weer sa derub sa soxna moom ndeyam ak baayam sax sikki si nga xam ci moom waroo ko wax ndeyam ak baayam ndax sa soxna jural na la ay doom te doom yooyu say nawle lañ lu bon li ne ci biiram ndeyam ak baayam sax waroo leen koo nett wa baslul mu woona sa poos bu amee lu bari na ko sax njaboot yëpp waaye sëñ bi denc 3 millions ci sa poos sa soxna xàmmee wuñ ko ak ba nga amee fanweer ak ñeent fukk loolu baaxul wa ikraamu ahliha ay mbokkam tamit na nga leen teraa nga ji yeewoog nit waaye ñoom it bu ñu xuuse nañ dem seen place xoolal jigéen ñu bari léegi seen yaay yi ñoo leen xañ barke jigéen ñu ci bari seen ndey yee tas seen sëy yi ñu ci bare bari seen ndey yi ñoo xañ seen sët ya barke lu ko waral seen doom ñoragul yeewoogul ba xam ni ñuy sàkkoo barke bañ koy xam dana fekk bay wey mbuus jéem nga jéem mënoo sa soxna dee ko dig bu rafet ne ko yàlla baax na yàlla dina soppi jamono muy rafet du ne njor wa siddatul xayra bokk na ci sa dundin ak sa soxna dundin war a dee ko fiire xam nga ñu bari dañoo foog ne fiir baaxul sëñ bi ku fiirewul sa soxna bëggoo ko jigéen ju mën a doon nga nekk ak borom kër te du la fiire sëriñ bi xamal ne ki nga nekkal bëggu la ku la bëgg fiire la xam nga fiir lu muy teg mooy ku bañ lu bon ku bañ lu bon laal la ku bañ lu bon laal la faaw mu fiire la warugaru góor booy seet ne moo gën a metti warugaru jigéen parce que jigéen liñ ko sant gannaaw farata yi te mooy julli juróom weeru koor asaka aj màkka bu ko mënee obéissance maanaam mu topp ndigalal borom këram jeex na góor waxuma dund waxuma dëkkuwaay waxuma càngaay nga xam ne loolu lu ci manqué te nga mën ko bu la ko toppee bala ngay jéggi siraat da nga ko fay te loolu dafa am moom it ay charte ndax bu dee dëkkuwaay dañuy seet daañu seet moom ay nawleem ci dëkk boobu nañuy dëkkee ndax sa kàttan àgg na ca bu ca àggee war na la dund dañuy seet ay nawleem ci réew moomu li ñuy lekk ak nañuy lekke bu ca sa kàttan àggee boo ko deful am nga lu ñu lay topp koddaayam noonu gannaaw bu yooyu wéyee protection maanaam nga aar ko kaaraange ji ci war na nga ko jàngal itam bu fekkee ne xamul ay farataam ci lislaam war na la yow nga jàngal ko boo xamee ne jàngaloo ko wala sa bopp xamuloo ko waruloo koo tere mu jàngi ko ci koo xam ne ku ñu wóolu la ne leneen du ci am dégg nga bu loolu weesoo itam ni nga xamee ne ay wajuram maanaam teraanga yi nga xam ne yoon nangu na ko te mu warloo ko digganteem ak ñoom yaa ko war a warlul ñu dem ba jamono soppiku boo xam ne jigéen ñi dañuy liggéey ñu ne ñoo góor ñeeyam góor gi amul droit tere jigéen ji génn ndax day génn bu génnee war na génn bu ne ko lu tax nga génn mu ne ko lu tax nga génn nooyam booba bouleversement am na waaye ba tey l'islam moom mu ngi fi lam waxoon la wax lam bëggoon la bëgg lam bañoon la bañ ba léegi góor gi ci sharia bu saagaa ndey jigéen ji yoon tas na sëy bi kon honneur bi ma waxoon da nga ko war a teral boo ko saagaa
ci njëméer wala nga dóor ko dóor yu yoon santaaniwul wala yenn ti ñàkki teggi ni yoon dana dal ci sa kaw yoon dana dal ci sa kaw ndax ñaawalu dund la war na ci ba tey itam ngërëm yërmande nga seet ne nit ki jóge na kër ndeyam ak kër baayam bàyyi leen te yow jóge woo fenn ngir moom te moom jóge na fee bàyyi ñam fa amoon dikk ngir yow kon te yow jóge woo fenn ngir moom ñëw fekk si ko nga bàyyi xel ci kon ne am na yu mu warloo yu mu aajowoo te yooyu yëpp bu fekkente ne góor gi mi ngi koy sàmm ni muy protéger doom ji lay protéger soxna si ci alalam ci honneuram ci nooflaayam maanaam la ko war bu mu ko teg loo xam ne yoon te ko waru ko ci coono wala ci di ko sant ci santaane. nga defee yooyu yëpp nga am ci xel bu baax yow mi sàkk doom noo koy sàkkoo yow mi bëgg jëkkër noo ko bëgg jëkkër ak jabar yooyu yëpp bokk yi lislaam andi na ko dafa am benn góor bu baax am xam-xam loolu di jàngale waaye yittewoo woon waa këram bi ñu ko dencee ba pare man dama dem tombeek ñu denc ko ba pare ma agsi ñu ne soxna si nu jóg ànd ak ku ko wan nu ñuy defaroo et ko mu jàppale ko mais na ndaw sa doon jàppee du ni te ka ko yoroon jàngal na ay fóore jàngal na borom yi xam-xam bi ko ndaw si ko yóbbu amee ni ko du ñu jàppee nii mu ne ko 47 ans ngi nii may sëy ak kii nii lay jàppe ku mënul jàpp est-ce que mën na sangu fara yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi ko xel bu sa soxna sëy see bala ngay tal dara boo dugg see ci néeg lu cuuraay li gilli bala ngay tal dara àndal ak moom ci wanag bi jàngal ko nu muy sangoo bu tegee tànkam ci sa biir kër rek saye génn na ci responsabilité way juram kon jàngal ko nu muy sangoo farat jàngal ko nu ñuy jàppee jàngal ko nu ñuy tiime ñëw ànd ak moom julli ñaari ràkkalu jiitu lal bi bu la neexee rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman nga jullee ko bu la neexee nga jullee huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwiru lahu alasmaa'u alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alxakim bu la neexee boo kàbbaree jullee julli googu boo sëggee diru ko dañ fa tàmm wax subhaana rabbiyal azimi wa bi hamdihi bu fekkee ni nag soxna si daf ci ànd te nga bëgg doom nga ni allahumma bi sirri ismika alxaaliqi albaari almusawwiri sawwir li fi batni hadihi almar'ata man ya'buduka wa yuwahiduka nga toppe ko ni nga bëgg xale bi mel ko yépp nga wax ko borom bi subhanahu wa taala boo sujjootee noonu boo sëlmaleen di ko jàkk loxo daal ni allahumma barik lii fi ahli wa barik lahum fiha allahumma ajma baynana ma jamata bi xayr mais mbokk yi ànd nii di dem rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha